nanu dakkal li ni jéem a xuppaate dem ubbi seeni usine. nañu bàyyi xuppaate bi dem tijji seeni usine kon tontu la gouvernement bi moo ko wax ñan lay waxal lan lañu wax wala lu ñu def ba tax mu leen di tontu bala ma ciy ñëw nuyu naa leen bu baax fanu gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira ya nañ ko yàlla boole defal. gouvernement du Sénégal dafa diggee woon wàññi ci li askan wi di soxla ci dund mu diggoon ko askan wi mujj na ko def kañ la ko def le 21 muy vendredi bii passé ci la ko def bi wàññi jotee yan la wàññi. njëgu ceeb bi njëgu suukar bi njëgu dëwlin njëgu farine bi njëgu mburu njëgu ciment njëgu engrais ak njëgu lu jëm ci données téléphone yi. kon la ñu waxoon def nañ ko mais su ci kàddu toftaloo te gouvernement bi wax ni nañu bàyyi seen xuppaate bi te dem tijji usines yi mel na ni am na ñu muy waxal loola nag su ca mënee topp mooy mel na ni kon am na lu ñu jàpp ni xëy na tegewul yoon su mënee am nag ñàkk waxtaan moo koy war a jur ndax gouvernement bi waxtaan na waxtaan bi mu war a def lu jiitu muy wàññi. waxtaan wi du waxtaan woo xam ne ni beddi nañ ci kenn ñépp lañ ko bokkaloon waxtaan wi mi ngi démarré woon le 30 avril jeex le 20 juin muy juróom fukki fan yoo xam ne ni gouvernement bi mi ngi waxtaan ak ñi mu war a waxtaanal. kon waxtaan am na rawatina nag waxtaan boo xam ni def nañ ko ci juróom fukki fan loolu leer na mais ci biir bi ñu wàññee ba noppi am na ñenn ci biir ñi nga xam ni ñoo war a wàññi yëf yi ñu ci génn ba waral gouvernement bi di tontu muy mëñeewu Sénégal yi mooy ñi nga xam ni ñoom ñoo yor wàllu farine bi mais dafa mel ni bu gouvernement bi dee tontu am na kon ñu muy waxal ñooñu di waxal kon xëy na am na lu ñuy naqarlu ba lu ñuy ñaxtu ñan ñooy ñaxtu. ci ñi nga xam ne ni ñooy ñaxtu muy ñuy jaay farine ñu seedeel peuple bi seedeel askan bi ni premier ministre ci boppam moo leen recevoir le 17 mai. kon leer na ci ne ñi ko sekk ñëpp ministre bi ci boppam moo leen recevoiral boppam la wax le 17 kon loolu féete na boor mais kon xanaa dafa am ñu ci war a bokk ñu ci bokkul ba waral ñuy ñaxtu lan mooy problème bi. Grand Moulin de Dakar nekk na fa Four du Xalif nekk na fi FKS NMA nekk na ca Olam Sedima ak MDS. muy juróom-ñaari usines yooyu ñoom ñooñu farine bi dugg ci Sénégal yëpp ñoom ñoo ko fiy jaay te juróom-ñaari yëpp lim na leen bokk nañ ci waxtaan bi kon léegi may laaj jafe-jafe bi nga xam ni moom moo nekk ci diggante gouvernement bi ak ñoom ñi yor farine bi lan mooy jafe-jafe bi. mu am nag lu nu bett gouvernement bi mooy ne association bi nga xam ne ni ñiy defar farine ñoo ko bokk dem nan beddeeku dem ci presse bi di wax ak ñoom daal di ne li ñu décidé d'accorduñ ci. kon foofu mooy problème bi ndax loolu yaruwul maanaam waru mën a nekk mag mu ñu woo liggéeykat chef d'entreprise ku ngànk lu toll na lu askan yëpp di jëfandikoo ñu woo la waxtaan te jóg yow nga génn liñ doon waxtaan d'accord ci loolu problème la bu fekkee nag loolu am na ñoom nan la ñu doxalee ci problème boobu ba waral ñu war a gën a mën a xam li waral gouvernement bi am ak ñoom problème fan la jafe-jafe bi nekk. aw tëkkuwun ko tëkku la ndax lu mu waxtaanee ci biir néeg wax ceeg ñam ca war a wax ak ñëpp dem awale ko fi ñu ko war a awale dem ba desul lu dul ne nan ca dem au lieu que ñu jaaraat fan jaaroon danoo génn dem wax loo xam ne ni àndug worma. loolu nag war na mën a indi problème parce que trahison lañ koy tuddee wor lañ koy tuddee et puis dafa doyadi waxtaan ba tënk ba joxe kàddu wëlbatiku génn wax lu wuuteeg la nga tënkoon ci ay kàddu loolu jaaduwul bi mu amee nag ba noppi gouvernement moo amee responsabilité ci ñoom li tax ñu def jëf yi ñu def lan la gouvernement bi def ngir mën a régler problème bi parce que ci loolu lañ leen di xaar lan mooy seen premier pas pour jëflanteeg ñoom ñi ngànk wàllu farine bi. ban ko xoolee danoo gis ne lu ñu jaaxal ñenn ñi la ñuy jënde ndax ñoom juróom-ñaar lan waaye am na ñoo xam ne ni
li ñuy jënde farine tonne bu ne fanweeri junni la ak juróom-ñetti téeméer ka ca gën a am doole moom mu ne mi ngi jënde 200 000 francs. loolu nag moom yenuwul maanaam ñi nee na ñi ngi jëndee 154 000 ñi wax ni ñi ngi jëndee 200 000 oh écart bi dafa bari trop kon laaj na gëstuwaat laaj na leerlu bàyyi leen fa ñoom dem xool réalité bi nga xam ne moom moo ne ci marché bi. bi nu xoolee li nga xam ne tey boo demoon ci marché yi di jënd blé saak bi boo ci dugalee li nga ciy dugal lépp gouvernement bi effort bi mu def mooy génnee na taxi donc saak bee ngi leen di dikkee ñetti junni ak ñeent fukk te ñu ngi koy jaayee fi mu toll ñetti junni ak juróom-ñetti téeméer. kon foofu bénéfice am na ci dégg ngeen ñu ni biñ ko gëstoo ñoom ñi ngi jëndee 15 200 te ñoom ñi ngi koy jaayee 19 000 kon foofu bénéfice am na waaye léegi comme état moom moo war a jëflanteeg ñoom li waral ñu war a mën a jaay te duñ gaañu te bi mu waxeek ñoom da nga yëg ni ay tappale am na ci ay caaxaan am na ci état kon moom du sukkandiku ci loolu moom wonni na ñi ñu am tey dañuy dox ci jubal jubbanti kon nekkatuñ ci loolu bu njëkk nag gouvernement yi fi nekkoon suñu mësaan bëgg a wàññi gaa yi def lu mel nii dañuy def ay ndëngate ci biir te mooy da ngay ñëw proposer leen lii kat la ñu wax mais su ngeen ma joxee nangam ma dem ni leen arrangé wu leen patati patata nga jël benn somme bu dëgër bu takku jox benn élément benn ministre wala benn dóorkat ci ñoom mu jël xaalis bi damm ci poosam génn ni askan bi ñoom kat nee nañ wàññi bi duñ ko def suñ ko naree def grève parce que dañuy perte ceci cela ay feni kese lii moo fi daan am la woon nag woon ni na état du Sénégal bi yoon gouvernement wu président Diomaye Faye ak premier ministre am di Ousmane Sonko ñoom seen responsabilité rek lañ war a jël askan bi ci lañ leen di xaar kon askan bi nag buñ leen ci day xaar ñoom li ñuy régler li ci war a jiitu pour ñëpp mën a gis seen bopp mooy dañuy subventionné waaye léegi subventionnement yooyu nan la demee loolu itam dafa war a leer. 982 francs la mooy ne ñaar téeméer kese donc mooy li nga xam ne ku leen doon subventionné moom nga leen di jox te gouvernement bi mu décidé ajjuma bii décidé na jox ne woon moom pare na joxe ñetti téeméer ak presque fanweer. kon leer na ci ne meññee yi ñi nga xam ni ñoom ñoo ŋànk wàllu farine bi gouvernement bi war a jëflanteek ñoom ngir wàññi léppi askan wi xawma ñan mais ñoom moom jubuñu ñu dëng lañu feeñ na ci biir beneen bi ci desit mooy patriotisme bi ñuy woote ngir ànd defar réew mi ndax réew bu ñu ko bëggee defar ñëpp ciy jàpp patriotisme boobu moo ëpp solo pour defar réew mais nekkul ci ñoom parce que yow ñu ngi la war a jox 1000 francs finalement ki la ko war a jox pare na pour jox la ba 1500 ci biir waxtaan ci lu leer nag. 1000 ba 1500 francs mooy ne tey bu nu décidé ñëw ne nu facture baa ngi nii la ñuy leen di tegal du weesu 1000 francs laaju ñu leen ñaat dërëm ñun ñoo koy fay amul benn dërëm ñoom buñ ciy dugal bi ñu xoolaatee calcul yi. kon prix bi nga xam ne ñoom ci la ñuy jënd farine bi pour indi ko état gëstu na ba xam ñaata la. subventionnement yi état calculé na ko ba xam li nga xam ne su leen ko joxee ñoom duñu gaañu terewul ñu wëlbati ko def li ñu def kon mooy ñoom li ma wax ni patriotisme nekkul ci ñoom am na waaye itam jubuñu te fi ñu toll nii nag actuellement ci réew mi mooy dañu woo sénégalais yépp ci jubal jubbanti président Diomaye lii la woote son excellence premier ministre lii la woote ku ci nekkul da ngay indil sa bopp problème. kon foofu lor amu fa ndax état mi nga xam ni moo ko war a jëflanteek ñoom saytu na lépp te bàyyiwul dara lépp leeral na ko ba xam kenn ku ci ne fan la war a jaar ak yow ba say revenu du ko laal te du la lor. at mi boo xoolee 2022 2023 nga xool leen ñoom ñëpp bi ñu xoolee seen bénéfice ka ca ëppale at mi def na fukki milliards ak ñeent 2023 14 milliards la am bénéfice ka ca gën a tuuti lay am na bénéfice su 2 milliards ku am bénéfice su fukki milliards ak ñeent ñu ne la dompat ci loo joxe
nga ne man damay perte loolu wax nan askan wi nan ko saytu seet fan la dëgg féete. baadoola wow xool ak bëgg a dëkk ci dunde deretu askan wi moo waral loolu ndax yow ngay gagné ñi gën a néew bu fekkee ñi ngi gagné 2 milliards de revenus ci at mi ña ca des àgg ba ci 14 milliards de bénéfices ci at mi ñu woote ni ñëpp nañu taxaw ngir ñu yombal dund gi ngir askan wi te yow nga bokk ci askan wi wax ni sénégalais nga te buñ ñëwoon ani sénégalais yi ana ñi gëm réew mi kenn du la njëkk a yëkkati sa loxo ngay am bénéfice ci lu toll noonu te mënoo caa fàggu dara jàppe ko développement wu réew mi jàppe ko yaxanalu dunduk askan wi yow amoo patriotisme mais yow juboo mais yow tappalekat nga mais yow baadoola nga mais yow ku wow xol nga lii mooy lii dëgg su loolu amee nag li ci des mooy état doit être fort. lii ngeen ne da ngeen koy def na dakk ngeen dem fariñ ba ngeen doon jaay seen usine yi ngeen ubbiwaat ko te ngeen def ko ci prix yii gouvernement bi décidé. merci lii mooy état waxuñu nag état buy jaay doole ñoom jaayuñu doole waxuñu état buy def lu ko neex ñoom defuñu lu leen neex lii ñu expliqué fi ñu jaar ak ñoom dafa leer la ca leer mooy ñi ñuy jëflanteel ñoo ëppal ñoo foqale ñoo pare pour wéyal di dox def seeni ndëngte ci kaw askan wi lii nag bu ko état tontee ñoom bu ñu ko deful lan moo leen ci mën a fekk lan moo leen ciy xaar est-ce que dinañ ko def duñ ko def dinañ ko ñemee engagé wala duñ ko engagé mais l'essentiel mooy état moom wax na kàddu yu leer lan moo leen ci mën a fekk. bu nu ko deful am réew lan tëkku gouvernement lan tëkku te gouvernement bi du seetaan mukk ñuy dem bay xajamal liggéeyu lan mooy dem ba ku bëgg a am mburu doo am mburu gouvernement bi loolu xel xalaatu ko te du ko seetaan. kon loolu leer na gouvernement bi nee na xel xalaatu ko te du ko seetaan su ne nag du ko seetaan simplement li nga ciy déggee mooy kon day jël ay décision am na ay mesures yu mu préparé te daf koy activer te su boobaa lépp dina leer lii nag du ay caaxaan te benn firnde am na ci rek bërki démb fekk si firnde yi ci amoon ba état nag jëlee décision am taxaw pour wane ni moom moo amee responsabilité wu askan wi képp ku leen di teg lu nekkul yoon mu saafara ko ñoom it bi ñu déggee askan wi wax bi ñu déggee aussi état réagir xam nañu ne état bii bokkut ak ya fi nekkoon ya ñu daan jëflanteel di dóor ay ndëngate pour mën ci génn fan lañ mujj nee nañu waqet dem def li état bëgg tey seen président bi ki nga xam ni moom moo jiitee kuréel googu gayen la nag xam naa mooy li waral faaw mu xaw a doy waar tey génn nañu nee nañu li état bi bëgg dinañ ko def te mooy fanweeri dërëm yi nga xamante ni nii moom la ñu war a jaayee kilo mburu bi fekk si nañ ci état bi dinañ ko def kon nga gis ni ñoom bañuñu ko woon ngir dafa am lu jaarul yoon mais dañu doon essayer la ñu daan def gouvernement yu njëkk ya te mooy imposer nappe pour mën a wéyal di dund ci kaw askan wi muy ay ndëngte ngir rek ñàkk patriotisme ngir ñàkk yërmande ngir ñàkk a jàpp ci dunduk askan wi lii nag mooy liy jeex kon merci président Bassirou Diomaye Faye encore une fois merci son premier ministre Ousmane Sonko Sénégal gars yi day changé patriote na bi ñu ko dee wax ñenn nat ñu jàppoon nañu ne ay caaxaan la mais Sénégal day changé par A ou par B incha allahu rabbi lii kenn mënu ci dara l'essentiel nag mooy na askan wi am fulla gu toll na képp ku yëg ni am na boulangerie wala jaaykatu mburu buy jaayee mburu ci lépp fanweeri dërëm na nga ko dénoncé état bi dina teg ci terrain bi ay numéro vert yoo xamante ni nii ci ngay woote yëgal leen ni boulangerie bi di nekk barab sàngam sama koñ ba tey jaayewul fanweer jaaykatu mburu sàngam jaayewul fanweer su la neexee sax dem ci police bi la gën a jege gendarmerie bi la gën a jege tawat ko fa ñoom buñ ñëwee dinañ jëflanteeg ki def loolu lañ war a jëflanteeg moom
te lii ñëpp dañ ci war a jàpp pour ñu ànd defar réew mi fanu gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yal nañ ko yàlla boole defal ba beneen yoon incha allah.